bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ginnaaw bañ sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama noo ngi nuyu waa leeru jamono nuyub islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu nuyu boobu ñu di ko teg ci loxo yi sëñ Mortala Fall mu jàllaleen ñu ko ci mboolem waa daara yi góor jigéen mag ndaw ka njëkk a tabbi ci daara ji ba ci mujj a tabbi ñëpp ñu ngi leen di jox nuyoo bu sell ginnaaw loolu seen mbokk Basirou Touré moo dellusiwaat ak yéen seen jotaay bi ñu wax daara yi sëriñ bu mag bi tey nag nu fas yéene dikk ak yéen ci lu am solo mu jëm ci wàllu xaside yi ndax xam ngeen xaside yi dafa am yuñ ci dugal te bokku ci am yuñ ci génne tañ bokk ci nga xam ne léegi daal dugal xaside ak génne dafa yomb waaw tey nag foofu lañ bëggoon a jëmale sunu waxtaan bu ko defee xaside yi nga xam ne xam nañ ne sëñ bi defu ko tañ am ci ay firnde am ci ay preuve ñu indi yooyu incha allah beneen jotaay it danañ jéem a indi xaside yi nga xam ne dafa siiw ñu wax ne sëñ bi bind ko te sëñ bi bind ko tañ am ci ay adilla am ci ay firnde yi wane ne sëñ bi moo ko bind moom itam ñu indi ko waaye daal xasida sàngam sëñ bi bind ko léegi dafa yomb ak xasida sàngam sëñ bi ko bind te fekk sëñ bind ko loolu dafa yomb kon maa ngi ñaan boroom xam-xam yépp ñu bàyyi xel ci loolu ci wàllu xasida yi ku ciy dàqati benn wala nga di ci saxal benn nga indi ci ay firnde yu ko dëggal bàyyi koog nag boroom xel yi ñu jëfandikoo seen xel kon sama waxtaan tey foofu la jëm xam naa danaa indi lu mat ñett wala ñeent yoo xam ni dañ ko moolaale ci xaside yi te sëñ bi bind ko am na ci yoo xam ne sax ñu bari xam nañu bind ko waaye nag ma bëgg indi firnde ya incha allah. waaw mbokk yi kon li ñuy njëkkee mooy ñetti bayit yoo xam ne ñu bari dañ koy askanale sëñ bi te sëñ bi defaru ko danañ ci indi firnde yu leer mooy kafaaka rabbuka kam yakfiika waakifatan kafka faha kak minin kaana min kullukin ba ni ñetti beer jeexe ci yaa kawkaban kaada yoxki kawkabal falaki ñetti beer yooyu sëñ Tuubaa defaru ko bokkul ci bindum sëriñ Tuubaa gaa yaa ngi koy askan sëñ bi naan mi ngi ko way woon ci bi muy wax ak jinne yi mu doon gisanteeg ca wiir waaw yu bari nett lañ ko ci waaye daal la wér te wóor mooy Serigne Touba bind ko boo demee ci téere bu ñuy wax Igaasatul Matlum te Sayyid Abdul Fattah at-Tuuxi al-Falaki bind ko da nga ko fekk Abdul Fattah at-Tuuxi bind na téere yu bare moo bind Daliilul Xayraan moo bind As-Saa'iratul Hindisiyya ak yeneen téere yu bare am na téere yu mu bindoon sax dem ba ci yàgg sax mu wane la ca nekkoon ci ay technique ak ay mbir yoo xam ne ni wérul loolu am na te malheureusement téere yooyu am na ñu ko jàpp ba léegi di ko jëfandikoo lu mel ne Daliilul Xayraan am na seetkat yu bare moom la ñu yor di ko seetee waaye moom Abdul Fattah Tuuxi mi ko defaroon dem na ba ci biir moo ne lépp ci ak mujjam moo ne lépp ay trafic la moo tax yooyu jar naa bàyyi xel waaye daal xalaa kulli xaal boo demee ci téere boobu di Igaasatul Matlum ci page 83 da nga ko fekk kafaaka rabbuka kam yakfiika waakifatan ñetti bayt yooyu mu ne faidatun li imsaaki soxbaan wal xayya nga xam ne ñetti bayt yi maanaam jat la pour jàpp jaan am na sax ñu koy jotee tamit jiit waaye moom jat la pour jàpp jaan la indi mu ne da ngay jàng bayt yi ñëw ngay jàng muy kafaaka rabbuka kam yakfiika waakifatan ba àgg ci yaa kawkaban kaada yoxki kawkabal falaki nee na soo jàngee ñetti bayt yi ba noppi nga teg ci aqsamtu alayka ay suxbaan awil xayyatu bi hadihi alkaafaat wa ma fiha min alkifayat wa asrariha tamma
fala tuusini bi anfasika saama wa an taqifa amami xaadihan xaashian wa an taqifa amami xaadihan xaashian wa illa kunta min alxaasinin li amrillahi rabbil alamin nee na soo defee di ba noppi nag nee na nag nga daal di jublu nag ci jàpp jaan jooju bu fekkee ne gis nga nag mandargam ak toroxlu ci moom nee na mandargam toroxlu bi nag mooy mu jël boo xam tëral ko ci suuf nee na dal na nemm mel ni ko faatu nee na bu defee loolu nag nga dem jàpp ko du la def dara mu ne waaye nag wala adaru min an tuqaddima alayhi xabla an yashar laka min alqudu wa ila kunta min almulqina bi aydihim ila tahlukati nee na boo gisagul lool nag ci moom mooy mu toroxlu jël bopp bi teg ko suuf ne nemm mel ne ko faatu nee na boo gisagul mu def mandarga boobu nag bul gaawtu nag di ko jàpp de nee na boo ko defee rek de da nga bokk ci ñi nga xam ne kon na ñoo fekk du leen lor ñu dugal ci seen bopp kon gis nga kafaaka bii ñuy moomale Sëñ Tuubaa ab naaru égyptien bu ñuy wax Abdou Fatah Tooxi yu indi na ko ci ab téeréem waaw indi na ko ci téeréem kon ñu xam ne lu fi yàgg la nga xam ne ñu bëree bëri xamoon nañ ko rawatina ñuy jëfandikoo lasaar léegi rek fii moom gars yi moom nga gis ñu koy askan le naan sëñ bi moom demee ci jinne ya ba jinne yi di kii yeeg yooyu ci la ko waxoon ak yu demee noonu yooyu yëpp wérul kafaaka rabbuka am na bay doowu am na ñu koy askanale imaamul Xaliil karamallahu wajhahu am na ñu wax loolu am na ñu koy askanale Omar ibnu Xataab waaye nag wa saxiix as-saabit annaha lil jinni Abu Dahbal ar-Ramli wa huwa kama fi kitaab Ruwaani as-Shaykh al-Jinni waaye li wér daal te sax mooy jinne bu ñuy wax Abu Dahbal ci moom la jógee bayt yi nag mi ngi ci ab yaat la ci Bahrul Basit ab yaat la ci Bahrul Basit am na beneen version bu wax ne benn waykat bu aayoon lool ci waykat ab buur moo ko jàpp bi mu ko jàppoo tëj ko ci kaso mu toog ab diir ba mbiru metti muy ñaan ngir buur bi génne ko ci kaso bi ba buur bi woolu ko mu ñëw ñu ceene ko buur bi joxe daal di ne ko daal soo ma defalee ñetti bayit yoo xam ne day am ñetti bayit yu am ñeent fukki kaaf daal ma bala soo ko deful nag ci kaso bi ngay dee ci la sadd bayit yi nag kafaaka rabbuka kam yakfika waakifatan ba ni bayit yi jeexee kon li wér te wóor mooy kafaaka rabbuka Sëriñ Tuubaa defaru ko waaw loolu mooy li wér ci wóor gis nga sax ku dugg Google sax soo bindee kafaaka rabbuka kam yakfika waakifatan da nga fa fekk ni ko naar yi di fonte foofu di wax naan ku mën a wax ñetti bayit yi ndax kaaf yu bari yi kon loolu la mooy ñetti bayit loo xam dafa am ñeent fukki kaaf waaye nag ñu koy askanle sëñ bi waaye Sëñ Tuubaa defu ko foofu doy naa yem ci wane ne boo demee ci téere bu ñuy wax Igaasatul Mazluum maa ngi fa te ku ñuy wax Abdou Fatah Tooxi yi bind ko di ab égyptien dama ko fekk kafaaka page 83 yaakaar naa foofu doy naa yem ci wàllu googu. waaw mbokk yi gis ngeen téere bi ñu def xatmul Qur'aan al-aziim wa xatmul Qur'aan lil mayit wa xutbatu nikaax waaw gis nga moom itam ñett yi lañ boole fii ñaari xatmul Qur'aan yi moom Sëñ Tuubaa def ko mooy xatmul Qur'aan al-aziim ak xatmul Qur'aan lil mayit yi yooyu Sëñ Tuubaa def ko xutbatu nikaax yi nag loolu ci Sëñ Tuubaa la jógee moom kon gis nga moom itam boo dee xatmul Qur'aan al-aziim moo tàmbale ci ginnaaw Faatiha tàmbali Baqara ba ci Muflixoon moo def sadaqallahu al-aziim wa ballaga rasuuluhu Mustafa al-karim wa nahnu ala dalika min ash-shahidin allahumma irhamna bil Qur'an waj'alna imaman wa nuran wa rahmatan allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna wa suqna tilawatu ana al-layli wa atrafa an-nahari waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin noonu la ko foofu la tàmbale ba ni mu ko jeexale ci allahumma unturna ba ni mu ko jeexale ci allahumma unsur sultaanana sultaan almuslimin wansur ulamaahu wa wusaraahu wa asakirahu ila yawmi ddin waktub sihata wa salamata wal afwa wal afiyata alayna wa ala alhujaji wal xusaati wal marda wal musafirin wal muqimin wal hadirin wal xaibin fi barrika wa bahrika min ummati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ajmain waaw foofu la yem boobu sëñ bi def ko bu ci topp mooy wa haza duhaa xatmi alquran lil mayit moo tàmbale ci bismillahi rahmani rahim allahuma salli ala nabiyika al mustafa wa rasulika al murtada wa waliyika al mujtaba wa aminika ala wahyi sama wa aminika ala wahyi sama wa ahyina ala sunnati
wa amidna ala millati waj'alna min ahli safaati waxsurna fi sumrati wa asqina min hawdi ya arhamar rahimin ya rabbal alamin allahumma ij'al sawaba qiraatina hadihi liman jahaltaha saban lijtimahina moom itam foofu la ko noonu la sàmbalee ba àgg ci daanaka allahumma annis uhdatahu warham qurbatahu wa tajawaz an fadlika wa juudi wa karamika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin allahumma tawaffana muslimin la mubaddilin wala mukhayrin wala fatinina wala muftunina amin ya rabbal alamin amin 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 ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala walhamdulillahi rabbil alamin boobet Sëñ Tuubaa defu ko am na ñaari ñu koy askanale al alimul xalaaba Seydi Alhaaji Malick Sy moo ko def gis naa jumaa ju nekk ngin nga neew joo xam ne nii par ajjuma daan jumaay tijaan lañ par ajjuma dañ daan ajjuma daanañ ajjuma ju ne daan jàng kaamil mu saana julli ajjuma noppi moom lañ daan jàng kon mi ngi noonu bu ci topp nag mooy xutbatul nikah li cheikh ahmad al xadim alayhi ridal mala baaqi al xadim moo tàmbale ci alhamdulillahi si ahlal xalaal wa harrama al xaraam wasalaam ala man bi barakaati wa jaahi yunina na taala xayra malaam sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbi al ahyaari kiram amma baxdu faqad xataba fulanun fulanata bi sadaqin wa bi sufan ubolin li wajhi llahi taala al karim ya ayuha alladina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida ya ayuha nnaas ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin wahidatin wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiiran wattaqullaha alladi tasaaluna bihi wal arham inna kaana alaykum raqiba wa huwa a'lamu bil muhtadina fa imsaakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsaanin uskuna anta wa zawjuka al jannata fa kulaa min haysu shi'tumaa inna ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan wa lam yakun mina al-mushrikiin shaakiran li an'umihi ittabi'uhu wa hadiyahum ila siraatin mustaqimin wa aataynaahu fi dunya hasanatan wa innahu fi al-aaxirati lamina saalihiin xabiltu wa raditu wa hamidtu wa sakartu wa amsaktu bi ma'rufin wa saraxtu bi ihsaanin li wajhihi al-kariim subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin boobu moom Sëriñ Tuubaa moo ko def am naa ko sax ci mbindum loxom Sëriñ Tuubaa bañ a feeñal secret moo tax waaye kon ma danaa wax fa mu jugee fa mu jaar ba ni mu génnee kon wér na ne kon ñaar yi Sëriñ Tuubaa def ko waaye xut nikaay na Sëriñ Tuubaa moo ko def. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu maa ngi nuyu waa Leeru Jamono bàyyuma kenn ñëpp ñu dugg def taxalix ñëpp maa ngi leen di nuyu xam naa ñu jéem a tontu rek laaj yi moo ci fekk waaye bàyyuma kenn nag sant naa ñëpp am na ku ñuy wax sëñ Abdou Lahad si doon na laaj dafa mel ne inam na Abdullahi dafay gis ñett waaw xam nga inam na Abdullahi xoolee xaside yi suma jumul yi ko doon yëpp sëñ bi da nga ko tënkee a'uuzu billahi min shaytaani rajim waaw sëñ bi nag dafa am xaside yu bari yum tënkee a'uuzu billahi min shaytaani rajim waaw am na ci nag yoo xam ne si ne daa tàmbali inam na Abdullahi faaxa kullu man abdaahu aw yubdihu xaaliqu samaan yooyu moom yëpp sëñ bi ñoo ko def lay tontu ci wax ko waaw yëpp sëñ bi moo ko def waa kay sëriñ Ahmad Baas moom itam li mu doon laaj waaw nee na gis na ñeenti xasida ci diwaan boo xam ne ñeenti xasida ahamul sax ku na xale xondi si mi ngi fi sëñ si xanaa di wax ne gis na boo xam ne tamit mat fukki xasida mi ngi fi man mi maa ngi yoraan benn boo xam ne mat juróom-ñeenti xasida mi ngi fi waaye daal lu ci xalaa kulli xaal ba ca sëñ bi bind daal mooy abal wujudu wal baqa wal qidam mahal muxaalafati an alxanadam ni ko sëñ Seexuna Mbàkke waxee baytu ñaareel mooy hadama xaadirun muridun alim xayun samihun lii bina zalim madaliyal muxni xinan laa yef na wala si waaye dabba man maa xat xiif na saxaani rahmaanu wa shakuru wan xaadilal yaqiinu wa shukuru ba ca topp xaadil yal jarilu aama jam sasin maa hiya maa xaasaytuhu min jasisin kataba rabbi kulla man hadani kabata rabbi kulla man hadani ubi kitaabi loo hadani xamida humrillahu hamdan laa yarim wa xaadili siyaaratal baaxil karim laqaniyal baaxi leqa an artadi wirda yaquudu li ma artadi ibadati hindal jiwaaril munshaat saanan xayaati han jami sayaat yaquudu li ilal jinaani allah fadlan wala ilaha illa allah safa xayaati lil jinaani bu basar bi xidamil maahi walil yumna nasar wa haba allahu
tabaraka wa taala li naasimi hadihi alqasidati maa yaxbituhu fihi jamiu alarabi wal ajami xabla duxulihi aljannata allati uxida almuttaqoon wa inda duxulihi fiha abadan wa inda duxulihi fiha xaalidan fiha abadan wallahu ala ma naqul wakil gi daal mooy gi nga xam ne wér na ne sëñ bi def na ko moom te sax ci xasida yu mujj la xasida yi njaari bi la ci xasida yu mujj la ci xasida yi ginnaaw xaama sahid na xaraman moom la nga xam ne ginnaaw bak sasin la xasida gi ci yooyu la ci yu mujj sax ci la bokk ci at yu sëñ bi yu mujj ci njaareem xasida gi foofu la bokk kon sëñ Axma googa rek mooy gi ci sëñ bi def am na ko tàmbali inni jaxaltu fil jihaadil arbaa maa xasamal ilahu fil murabba boobu mooy njëkk ci diwaan ba ci topp mooy allahu bil alifi habli ijaaba fi sa nidaay lii xayra man ajaaba googu mooy ñaareelu xasida gi ñetteel ba moo tàmbali ci aouzu billahi min sharril hida abada wa sarri ma nafaso wastawdoxal xoqada yooyu yëpp sëñ bi def ko bi ci moo tàmbali ci alhamdulilahi moolil xawmil abrari xolwan bihi mukkino min kulli asraari boobu it sëñ bi def ko bi ci toppaat mooy allahu rabbi mumtiri sama ahmadu dahra ila fanayi waaw boobu sëñ bi moom itam ci diwaan boobu la bokk bi ci tagaat mooy allahu ahlul hamdi wa sana wal majdi wa sukuri wa duhaay bi ci toppaat mooy alhamdulillahi alkarimi al ahtami jalla jalaalu lillahi akrami ba ci toppaat mooy asaluka allahuma ya ilahi waxfir lana sunuba wal malahi waaw yooyu ñoo nekk ci diwaan bi ma yor nga xam ne juróom-ñeent xasid la moom itam yooyu benn rek la ci sëñ bi def muy abal wujudu noonu ko sëñ ci wax nga xam ne ci xasida yu mujj yi la nga xam ne njaareem la ko sëñ bi defaree bari na téere yoo xam ne boo demee da nga koy fekk yeneen xasida yi noonu lañ ko indee te am na ci ñoo xam ne ñu ko bind sax duñ ay sénégalais waaw waaye nag boo ko seetluwul nañ ko bindee nag doo xam ne sax ay waay la da nga yaakaar ne wesar la waaye boo ko toog seetante da nga xam ne ay waay la gis naa ko ci téere yu bare bari jërëjëf sëñ Ahmad asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu maa ngi nuyu waa leeru jamono bàyyuma kenn ñëpp ñu dugg def taxalix ñëpp maa ngi leen di nuyu xam naa ñu jéem a tontu rek laaj yi moo ci fekk waaye bàyyuma kenn nag sant naa ñëpp am na ku ñuy wax sëñ Abdoulahat si doon na laaj dafa mel ne inam na Abdullahi dafay gis ñett waaw xam nga inam na Abdullahi xoolee xasida yi suma jumul yi ko doon yëpp sëñ bi da nga ko tënkee a'uuzu billahi min seytaani rajim waaw sëñ bi nag dafa am xasida yu bari yum tënkee a'uuzu billahi min seytaani rajim waaw am na ci nag yoo xam ne si ne daa tàmbali inam na Abdullahi faaxa kullu man abdaahu aw yubdihu xaaliqu samaan yooyu moom yëpp sëñ bi ñoo ko def lay tontu ci wax ko wax waaw yëpp sëñ bi moo ko def waa kay sëriñ Ahmad Baas moom itam li mu doon laaj waaw nee na gis na ñeenti xasida ci diwaan boo xam ne ñeenti xasida ahamul sax ku na xale xondis mi ngi fi sëñ si xanaa di wax ne gis na boo xam ne tamit mat fukki xasida mi ngi fi man mi maa ngi yoraat benn boo xam ne mat juróom-ñeenti xasida mi ngi fi waaye daal lu ci xalaa kulli xaal ba ca sëñ bi bind daal mooy abal wujudu wal baqa wal qidam mahal muxaalafati an alxanadam ni ko sëñ Seexuna Mbàkke waxee baytu ñaareel ba mooy hadama xaadirun muridun alim xayun samihun lii bina zalim madaliyal muxni xinan laa yaf na wali si waaye dabba man maa xat xiif na saxaani rahmanu wa shakuru wan xaadilal yaqiinu wa shukuru ba ca topp xaadil yal jarilu aama jam sasin maa hiya maa xaasaytuhu min jasisin kataba rabbi kulla man hadani kabata rabbi kulla man hadani ubi kitaabi loo hadani xamida humrillahu hamdan laa yarim wa xaadali siyaaratal baaxil karim laqaniyal baaqi leqa an artadi wirda yaquudu li ma artadi ibadati hindal jiwaaril munsiaat saanan xayaati han jami sayaat yaquudu li ilal jinaani allah fadlan wala ilaha illa allah safa xayaati lil jinaani bu basar bi xidamil maahi walil yumna nasar wa haba allahu tabaraka wa taala linnaasi bi hadihi alqasidati
maa yaxbituhu fihi jamiu al arabi wal ajami xabla duxulihi al jannata allati uxida al muttaqoon wa inda duxulihi fiha abadan wa inda duxulihi fiha xaalidan fiha abadan wallahu ala ma naqul wakil gi daal mooy gi nga xam ne wér na ne sëñ bi def na ko moom te sax ci xasiid yu mujj la xasiida yi njaare bi la ci xasiid yu mujj la ci xasiida yi ginnaaw xaama sahid na xaraman moom la nga xam ne ginnaaw bak sasin la xasiida gi ci yooyu la ci yu mujj sax ci la bokk ci at yu sëñ bi yu mujj ci njaareem xasiida gi foofu la bokk kon sëñ Ahmad googa rek mooy gi ci sëñ bi def am na ko tàmbali inni jaxaltu fil jihaatil arbaa maa xasamal ilahu fil murabba boobu mooy njëkk ci diwaan ba ci topp mooy allahu bil alifi habli ijaaba fi sa nidaay lii xayra man ajaaba googu mooy ñaareelu xasiida gi ñetteel ba moo tàmbali ci aouzu billahi min sharril hida abada wa sarri ma nafaso wastawdoxal xoqada yooyu yëpp sëñ bi def ko bi ci moo tàmbali ci alhamdulilahi moolil xawmil abraari xolwan bihi mukkino min kulli asraari boobu it sëñ bi def ko bi ci toppaat mooy allahu rabbi mumtiru sama ahmadu dahra ila fanaayi waaw boobu sëñ bi moom itam ci diwaan boobu la bokk bi ci tagaat mooy allahu ahlul hamdi wa sana wal majdi wa sukuri wa duhaay bi ci toppaat mooy alhamdulillahi alkarim al ahtami jalla jalaaluhu lillahi akrami ba ca toppaat mooy asaluka allahuma ya ilahi waxfir lana sunuba wal malahi waaw yooyu ñoo nekk ci diwaan bi ma yor nga xam ne juróom-ñeenti xasid la moom itam yooyu benn rek la ci sëñ bi def muy abal wujudu noonu ko sëñ ci yaana waxee nga xam ne ci xaside yu mujj yi la nga xam ne njaareem la ko sëñ bi defaree bari na téere yoo xam ne boo demee da nga koy fekk yeneen xaside yi noonu lañ ko indee te am na ci ñoo xam ne ñu ko bind sax duñ ay sénégalais waaw waaye nag boo ko seetluwul nañ ko bindee nag doo xam ne sax ay waay la da nga yaakaar ne wesar la waaye boo ko toog seetante da nga xam ne ay waay la gis naa ko ci téere yu bare bari jërëjëf sëñ Ahmad asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu maa ngi nuyu waa Leeru Jamono bàyyuma kenn ñëpp ñu dugg def taxalix ñëpp maa ngi leen di nuyu xam naa ñu jéem a tontu rek laaj yi moo ci fekk waaye bàyyuma kenn nag sant naa ñëpp am na ku ñuy wax sëñ Abdou Lahad si doon na laaj dafa mel ne inam na Abdullahi dafay gis ñett waaw xam nga inam na Abdullahi ko xoolee xasida yi suma jumul yi ko doon yëpp sëñ bi da nga ko tënkee a'uuzu billahi min seytaani rajim waaw sëñ bi nag dafa am xasida yu bari yum tënkee a'uuzu billahi min seytaani rajim waaw am na ci nag yoo xam ne si ne daa tàmbali inam na Abdullahi faaxa kullu man abdaahu aw yubdihu xaaliqu samaan yooyu moom yëpp sëñ bi ñoo ko def lay tontu ci wax ko waaw yëpp sëñ bi moo ko def waa kay sëriñ Ahmad Baas moom itam li mu doon laaj waaw nee na gis na ñeenti xasida ci diwaan boo xam ne ñeenti xasida ahamul sax ku na xale xondi si mi ngi fi sëñ si xanaa di wax ne gis na boo xam ne tamit mat fukki xasida mi ngi fi man mi maa ngi yoraan benn boo xam ne mat juróom-ñeenti xasida mi ngi fi waaye daal lu ci xalaa kulli xaal ba ca sëñ bi bind daal mooy abal wujudu wal baqa wal qidam mahal muxaalafati an alxanadam ni ko sëñ Seexuna Mbàkke waxee baytu ñaareel ba mooy hadama xaadirun muridun alim xayun samihun lii bina zalim maddaliyal muxni xinan laa yaf na wala si waaye dabba man maa xat xiif na saxaani rahmanu wa shakuru wan xaadilal yaqiinu wa shukuru ba ca topp xaadil yal jarilu aama jam sasin maa hiya maa xaasaytuhu min jasisin kataba rabbi kulla man hadani kabata rabbi kulla man hadani ubi kitaabi loo hadani xamida humrillahu hamdan laa yarim wa xaadali siyaarati albaaxil karim laqani albaaxi leqa an artadi wirda yaquudu li ma artadi ibadati hinda aljiwaari almunshaat saanan xayaati han jami sayaat yaquudu li ila aljinaani allahu fadlan wala ilaha illa allah safa xayaati lil jinaani bu basar bi xidami almaahi walil yumna nasar wa haba allahu tabaraka wa taala linnaasi bi hadihi alqasidati
maa yaxbituhu fihi jamiul arabi wal ajami xabla duxulihi ljannata allati uxida almuttaqoon wa inda duxulihi fiha abadan wa inda duxulihi fiha xaalidan fiha abadan wallahu ala ma naqul wakil gi daal mooy gi nga xam ne wér na ne sëñ bi def na ko moom te sax ci xasida yu mujj la xasida yi njaare bi la ci xasida yu mujj la ci xasida yi ginnaaw xaama sahid na xaraman moom la nga xam ne ginnaaw bak sasin la xasida gi ci yooyu la ci yu mujj sax ci la bokk ci at yu sëñ bi yu mujj ci njaareem xasida gi foofu la bokk kon sëñ Axma googa rek mooy gi ci sëñ bi def am na ko tàmbali inni jaxaltu fil jihaatil arbaa maa xasamal ilahu fil murabba boobu mooy njëkk ci diwaan ba ci topp mooy allahu bil alifi habli ijaaba fi sannidaay lii xayra man ajaaba googu mooy ñaareelu xasida gi ñetteel ba moo tàmbali ci aouzu billahi min sharril hida abada wa sarri ma nafaso wastawdoxal xoqada yooyu yëpp sëñ bi def ko bi ci moo tàmbali ci alhamdulilahi moolil xawmil abrari xolwan bihi mukkino min kulli asraari boobu it sëñ bi def ko bi ci toppaat mooy allahu rabbi mumtul sama ahmadu dahra ila fanaayi waaw boobu sëñ bi moom itam ci diwaan boobu la bokk bi ci tagaat mooy allahu ahlul hamdi wa sana wal majdi wa sukuri wa duhaay bi ci toppaat mooy alhamdulillahi alkarimi al ahtami jalla jalaalu lillahi akrami ba ci toppaat mooy asaluka allahuma ya ilahi waxfir lana sunuba wal malahi waaw yooyu ñoo nekk ci diwaan bi ma yor nga xam ne juróom-ñeenti xasid la moom itam yooyu benn rek la ci sëñ bi def muy abal wujudu noonu ko sëñ ci waxe nga xam ne ci xasida yu mujj yi la nga xam ne njaareem la ko sëñ bi defaree bari na téere yoo xam ne boo demee da nga koy fekk yeneen xasida yi noonu lañ ko indee te am na ci ñoo xam ne ñu ko bind sax duñ ay sénégalais waaw waaye nag boo ko seetluwul nañ ko bindee nag doo xam ne sax ay waay la da nga yaakaar ne wesar la waaye boo ko toog seetante da nga xam ne ay waay la gis naa ko ci téere yu bare bari jërëjëf sëñ Axma jërëjëf sëriñ Seexuna ci taxliq yi ak ci leeral yi sant nañ ci baax a baax waaw xam naa axiru samande moom bu fekkee way yi sëñ Tuubaa defu ko de maxnaa bi moom bari na maxnaa bi moom waxi sëñ bi la da ngay fekk fa bare bari maxnaa moomu yi nga xam ne nekk na ci axiru samaan da ngay fekk feneen fa waxi sëñ bi yoo xam ne ni ñoo moom ñun wax ne jamonoy noppi la yooyu sëñ bi wax na ko feneen fa bare waaw kon xam naa bu ko sëñ bi deful daal waaye bu ko sëñ bi deful maxnaa bi daal waxi sëñ bi la léegi nag diwaan yi si daa dajale woon nag bari na xasit yoo xam ne néewuñu ci diwaan bari te am na xasit yu bare yoo xam ne néewuñu ci diwaan yooyu te am nañu yor ay mbindum loxo yoo xam ne mbindum loxoom sëñ Tuubaa la muy ay xasit yoo xam ne néewul ca diwaan yi kon xam naa ne néewul ci diwaan yooyu rek doyul aw lay ci dàq ko léegi mën ngaa gis ci xasida gi yàq fekk ne fañ ko sottee wala ka ko njëkkoon a bind moo fi indi ab yàq boo xam ne ñëpp dañ ko caa topp loolu dana am waaye daal li leer ba leer daal mooy aaxiru samaan it bu ko sëñ bi maxnaa bi de waxi sëñ bi la maxnaa bi waxi sëñ Tuubaa la bu ci toppaat yaa rabbana yaa baasi aslaxe googu moom itam am na ñeneen ñaar ju ma xam ñu koy askanale ne ñoom ñoo ko bind waaw dama bëgg a jokkoog seen waa kër ba noppi gën cee kii waaye am na ñaar ñu koy askanale ne ñoom ñoo ko bind bu dee xasit arem na fa rek tamit loolu nga ci wax moom la gii siiw nii ñu ko bind boobu moom sëñ Tuubaa bind ko gaa yee ko dajale nag waaw xam nga dafa am ay jamono ñu di ko wër nag ba am ko coo xam ne mën na cee joxe fanweeri junni nag ci la gaa yi dugg ci diwaan yi jël alal na tara xool bayit bu tàmbalee alif indi bayit bu tàmbalee laam indi bayit bu tàmbalee mim indi noonu lañu ko def ba ci way laa rabbika farxab noonu la ko gaa yi créé waaye nag xaqiqatan am na xasiida gu sëñ Tuubaa tënkee alam nasra googu moom loolu xaqiqatan am na xataa sax
xasida gu sëñ Tuubaa tënkee falaxe ak naas yi am na xasida gu sëñ Tuubaa tënkee wa in yakaadul si na kafaroo yooyu yëpp am na ñoo xam ba leen ko laajoon tey ñu dàq ko te yooyu am na ñu ko am ci loxoom sëñ mbindum loxoom sëñ Tuubaa am na ñu ko gis sax teg ci seen bët kon ñoo ngi jéggalu baax a baax mbokk yi tey dongant tey sant mbokk yëpp nag bàyyiwuñ kenn dañuy bañ a lim